Les 3 minutes du prophète sallallahu alayhi wa sallam di émission bu bees buñ leen fas yéene dégtal fii ci biir wasaare.net ñu ci waxtaanee jaar yonente bi ak di si jàngat ay xadisam ngeen ciy ànd ak Serigne Fallou Diagne bis bu nekk ci biir wasaare.net topp leen ko te bu leen ko rate benn yoon ak Serigne Fallou Diagne dara dootu leen ump ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziaraat di leen dalalaat ci seen site bii di wasaare.net ci seen émission bi ñu duppee les 3 minutes des prophètes Muhammad alayhi salaatu wasalaam. tey nag ñu war a fàttalante ak yéen tomb boo xamante ni si tomb bu am solo la tomb boo xamante ni si lu ëpp ci nit ñi dañ koo sàgganee muy xaqul jaar muy àq dëkkandoo nga xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ahadis yu bëri. alquran tamit wax ci ndax yàlla muy naan wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana lu mu ca teg dane wa bisil qurba wal yatama wal masakin wal jaari sil qurba kon alquran soññee na ci bu demee ci xadis bi nga xamante ne si Ibnu Umar moo ko nettali ak Aïsa radiyallahu anhuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan ma zaala jibrilu yusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril musta dañ mukk di ma dénk ak dëkkandoo ba ma njort ne man sax su ma faatoo moom dëkkandoo day bokk si ñi nga xamante ne day doon kon nekk na loo xamante ne si lu am importance la loo xamante ne si war nañ kaa tiwaat bu baax ndax boo xoolee suñu jamono ji al ananiya lañuy dund mooy bopp sa bopp kon war nañoo joxaat dëkkandoo yi àq bu baax a baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax benn saxaaba na Abazar ne ko yaa Abazar isaa tabaxta marakan fa aktir maaha wa ta'at jiranaka da nga yow Abazar bu fekkee dangaa togg ñam boo xamante ni ñamu ndox la da nga bëri ndox mi te nga séddi si say dëkkandoo bu baax a baax kon loolu firnde ne ak dëkkandoo lu am solo la waaye luñ war a bàyyiwaat xel la ndax Abi Hurayra mi wax ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallaahu la yu'min wallaahu la yu'min kii la man yaa rasulullah qaala am ku ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo kan la mu ne ko ëllësi la yu'minu jaaru bawaa'iqahu mooy ki nga xamante ne si dëkkandoom wóolu ay aw ayam si ginnaaw mooy koo xamante ne si dëkkandoom jàpp na ne su génnee rek dana def aw ay si ginnaaw kon kooku noonu war naa xoolal bu baax waaye ñu bañ a xeeb benn dëkkandoo mooy koo xamante ne si dafa amul alal dafa ndóol ak yooyu noonu wala koo xamante ne si dafa am alal dëkkandoo yëpp nga yemale leen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ci benn xadis ne yaa nisaa'ul muslimaat laa taksura jaaratun li jaaratihaa walaw firsina sa yéen jigéeni jullit ñi ab dëkkandoo bu mu xeeb dëkkandoo mukk donte sax daa toll ne weewu xar kon bu mu xeeb dëkkandoo yi waaye lépp loo xamante ne si lu aajoo rafetal la loo xam ne dëkkandoo bëgg na si nga may ko ndax yéen di sax naan laa yamna'u jaarahu an yahrisa qasabatan fii jidaarihi yéen di sax ne ab dëkkandoo tey am miir bu nekkoon seen diggante mu bëgg a yokk loo xamante ne si miir bi la neen loolu bu ko tere kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax ndax Abi Hurayra mi wax naan maa li araakum anhaa muhribiin wallaahi la armiina bayna aktaafikum lii nag gisuma leen ngeen koy def ndax ñu bëri def ko da nga kaa dumañu waaye daa leen ko fàttalee ba ngeen xam ko insha allah taala waaye bu demee ci xadis bi nga xamante ne si Abi Hurayra moo ko nettali ba tey mi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falaa yusijaaru yooyu tamit sax ne képp koo xam ne gëm nga yàlla ak bis pénc bul loo mukk ki nga xamante ne si sa dëkkandoo la waaye wa man kaana yuminu billahi wal aaxir falyukrim képp koo xamante ne si gëm na yàlla gëm bis pénc nay teral ak ganam waaw bu demee ci benn xadis moom ni ko indi dina man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyuhsin ilaa jaarihi képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis pénc na rafetal ci ki nga xamante ne si ab dëkkandoom la kon dëkkandoo dafa nekk loo xamante ne si lu màgg la lu fort la te jamono ji boo xoolee lu ëpp ci nit ñi ñu ngi lool seen dëkkandoo te bàyyi ko xel kon nañu sàmm àq yi nga xamante ne si moo dox suñu diggante dëkkandoo ndax yàlla na innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun kon jullit ñi ak ñi nga xam ne yoo gëm yàlla ay mbokk la kon dañu rafetal suñu diggante mbokk ki amaana kat loolu bu ñu ko defee ànd kooku rafet yàlla suñu borom dana leen yërëm kon ñun ñëpp nañ nekk benn te sàmm li nga xamante ne si moo dox suñu diggante ci àq ñu koy matale bu baax kon mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu